بالأوليات تبالي بالمريد صادق اللوم بخدمة الحب بالأوليات تبالي بالمريد صادق اللوم بخدمة الحب بالأوليات. délégation yi kenn manqué wut soo bëggee nag lim délégation yi fi ñëw yëpp dafay guddi waaye habitué woon nañ bu ñu màggalee ba ci ngoon gi bu ñuy def Serigne Mourtala ni ko Serigne Abdou Fattah joxe ndigal mu sant dana lim délégation yëpp mu mat su ko defee dañuy jox Serigne Abo Mbacké moom Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Mamadou Fadal mu ubbi ci aaye alxuraan ni nu ko baaxoo def su noppee ñu jox Serigne Fadilou Boussa Tamba moom itam mu wax ci solo guddi gi nga xam ne mooy guddi l'Isra wal Mi'raj ci nga xam ne bu ko defee mu wax ci tuuti ngir ñu xam bis bi lan moo ko waral su noppee ñu jox ki nga xam ne mooy porte-parole yoon wi xalif général de Mouride di Cheikh Mouhamed Bachir Mbacké Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy wax ci turu xalif général de Mouride su noppee ñu jox alhaji Dame Dramé mu wax moom itam wax jooju liñ ci jublu mooy fàttali ko ci Cheikh Mamadou Fadel ngir moom mooy ki nga xam ne moo daan def discours yi ci màggal gu mag geeg yeneen yu mel nii. comme nag màggal gi dafa dem ba am dimension internationale boo xam ne nii moo waral itam ñu di ko jox kaddu ngir muy fàttaliwaat loolu def ko ci français tuuti mi tënkaat ko tuuti ci wolof. bu noppee ñu jox président communauté rurale Touba moom itam mu wax su noppee ñu jox alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi su ko noppee ñu jox ki nga xam ne moo fi représenté le chef de l'État. inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم. بسم الله بارك الله xam ngeen ni lii nag mooy yàlla fay na Serigne Fallou kii jàng alxuraan ji mooy sëtu Serigne Fallou
woowuñu kenn ne ko kaay jàng ko te bisu Sëriñ Fallu bii yonent bi dafa dañaan dem ca borom Sëriñ Fallu cëppeelu ci ñun xeet li jàng Cheikh Mamadou Bachir mooy baayam. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi zawi ridwani wattamkin. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee suñu borom tabaraka wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhana al Xadim di yëkkati kàddu yu ndigal yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci suñu kilifa yu baax yi ci suñu kanam tàmbulee ci sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru Cheikh Mahamadul Fadil yàlla na yàgg lool te ànd ak wér jaar ci ay jëwriñam yu ko mate lool muy Cheikh Mahamadul Bachir ak Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne mooy taxawee lépp lu jëm ci màggal gi ànd koog seeni rakk di suñuy kilifa sëriñ bi wax ne bala ñoo def dara ñu dalal leen ci seen tur ñoom suñu kilifa yu baax yooyu dalal gan ñi wax leen ne xam na bu baax coono yu metti yu tiis yi nga xam ne moom ngeen toggoo ngir ñëw fekke si bisub sëriñ Fàllu bii nee na loolu mi ngi leen ci massawu di leen wax ne ci seen kër ngeen ñëw ci seen biirub ëtt ngeen nekk ci seen biir njaboot itam ngeen nekk kon xolam sedd na xolu njaboot gépp sedd na ci teewaay bi rafet na mate na kon yàlla na yàlla fay leen aw yiw te bu ngeen di dellu it ngeen delluwaat ci jàmm ak salaam bi xodmati Cheikhina al Xadim kàddu yi nga xam ne nag moom la ñu jox ndigal ñu war ko jottali barkeeloo ko ci bis bi mooy rekk fàttali ne guddig bi gi nga xam ne moom la ñu doon dundal war koo àggale ci bëccëgub tey bii di 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci ndeyi koor dafay guddi goo xam ne di bëccëgit boo xam ne dafa am mbir yu am solo ci diine yu ci xew sànq rek sëriñ Abo mii doon jàng lu jiitu muy jàng ayat quraan yi ubbee woon na jataay bi suuratu najmi ba jàng ci ayat quraan yu takku loola delloowaat ñu kon ci xew-xew bi njëkk ci yi nga xam ne xew na ci guddig biig gi te mu jox ko solo lool ba taxit jullit ñéppit man cee gis seen bopp te moo di xew-xew al israa wal miraaj te mooy riñaan gi sallallahu alayhi wa sallam riñaanoon jóge al masjidul haram dem al masjidul aqsa ginnaaw ba suñ boroom yéege ko mu dem sidratul muntaha giseeg boroomam mu jox ko lam ko fa jox mu bokk nag ca lam ko jox sërica bu duun bii waaye impôt bii nga xam ne da ko gàll ci suñu loos ñun jullit ñi ñu war ko taxawe te moo di assalawaatul xams muy julli juróom kon guddig biig gi ak bëccëgub tey bi mën nañu wax ne ñu ngi ci anniversaire u julli juróom loolee nag war a kon jox solo lool guddi gi ak bis bi ndax julli juróom ngeen ñépp xam ngeen taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli mooy kenol diine képp koo xam ne taxawal nga diine jëpp waaye ku ko màbbu itam màbbu nga diine jëpp xew-xew boobu nag ci la julli wàcce woon mu wane waat it am solo julli ci suñu borom bi mu koy jox sallallahu alayhi wa sallam yónni wut malaayika mu fekk ko ci kaw suuf te moonte day bu dee lu mel ne aj màkka la dafa yónni malaayika jox ko aaya mu wàcce ko walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila bu dee koor la dafa yónni malaayika mu wàcc ñëw jox ko sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf
yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun ba mu jeex. naka noonu azaka xuz min amwalihim sadaqa ila axiri l aaya yooyu yëpp malaayika dafa ñëw andi ko wàcc ci kaw suuf jox ko sallallahu alayhi wa sallam. julli nag dafa mel ne lisaanu xaal bi dafa wax ne day wane ne bi mu ko koy jox da ko ne kenn doyuma ci sama digganteeg yow benn intermédiaire dama bëgg ñu jàkkaarloo face à face li nit yàlla yi wax riiqi bi riiqika ma jox la ko nga xam ne solo su réeréy am na ko loolu yi moo jox julli solo si nga xam ne am na ko te mu amee ci guddi gi nga xam ne mooy guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci yenn wax yi nga xam ne ñun ci lañu sukkandiku ndax lu mat juróom-benni wax rod na ci kañ la xew-xew bi xewoon ban weer ban at ak naka loolu yooyu yëpp muy loo xam ne kon alquran saxal na ko ndax alquran moo wax ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi laqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir alsamiu albasir joogi suñ borom mujj a wax nag ak subhaana ji ko jiitu dafay wane ne bi yàlla di riñaane sallallahu alayhi wa sallam di ko yéege xamoon na ne du ñàkk ñu ko weddi wala ñu ko diingat mu wane ne subhaana bi mu ko waxee day wane kattan gi mu am ak sañ-sañ bi mu am ak man-man bi nga xam ne am na ko te bokk ko kenn ndax moom moo bind lépp ñëpp di ay mbindeefam moo tax mu ubbee subhaana kon subhaana ji rek wane na ne lu ne mën na koo def bokk na ca lam man mooy reñaanal ab jaamam yónni alburaax ak sayyiduna jibril mu jël ko jaar ak moom baytul maqdis mu jiite fa yonent yi ñaari rakka yéeg ak moom yéeg bi itam lu am la nii texte coranique bi rote ci saxal riñaan bi riñaan mooy doxub guddi rek noonu itam la ay texte sunnit même alquran sax bu ñu demee suratul najm yi gis nañ ne mi ngi jujju ne sallallahu alayhi wa sallam yéeg na dem ndax tudd na sidratul muntaha tudd jannatul mawa te yooyu yëpp xëy na duñu wax ne mi ngi ci kaw ndax yàlla moom nekkul ci béréb espace ak temps notion yooyu xamu ko ba tax na duñu wax ne ma nga ca kaw waaye ci liñ mën a déggee ñun suñu xam-xam bu gàtt te tegtaloo ko ci li ahadis yi wér rot ci sahihu muslim ak buxaari yi wane na ne kon sallallahu alayhi wa sallam ni mu riñaane jógee makka dem baytul maqdis noonu itam la yéegee dem ci boromam ndax hadis bi ko leeral day wax summa urija ginnaaw bi mu ñëwee te urija mooy rek yéegal topp ñu yéegal ko mu jógee baytul maqdis asamaani juróom-ñaar benn bu ci nekk mu jaar fa ñu laaj ba xam kooku kana mu ne mën a jibril koo àndal muhammad ndax dañ koo digal mu ñëw mu ne waaw ñu ubbil ko mu fekk fa benn malaayka ci malaayka yi mu tatagal ko dalal ko noonu la ko defee ba àgg ci sayyidina ibrahima mi nga xam ne moom la mujj a fekk ci asamaani juróom-ñaar kon as-samiul basir ji nag dama wax ne mooy dafay wane ne suñu borom ndekete mi ngi bàyyi xel képp koo xam ne bi xew-xew bi amee yaa ngi ci am xel yaar wala yaa ngi ci sikki sàkk ndax xew-xew bi bu ñu fàtte ne imtihaan la ixtibaar la boo xam ne nattu la boo xam ne suñu borom da koo defoon ngir xool ngëmu nit ñi jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoo daje woon ak sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom moo tax wa maa ja'alna ru'ya allati araynaaka illa fitnatan linnaas loolu lay wane dafa wane ne loolu ñu la woon te ñu koy tuddee gént xëy na te du gént ndax riñaan gi yaram wi ak ruux gi lépp a dem ni ko Cheikhul Khadim waxe minha la amriya israul ilahi bihi bir ruuxi wal jismi laylan lis samawati loolu la wax kon leeral na ne kon ñaar yëpp a dem muy ruux ak yaram bi waaye kon bu fekkonte ne gént rek la woon kon ruyaay boobu du andi fitna waaye mu ne gént gi ñu la woon du dara lu may fitna mooy nattu la seet la buñ doon seet ñi nga xam ne da leen di dolli gëm wala ndax day wàññi seen gëm moonte am na ci ñoo xam ne bañ ko déggee dañoo delluwaat ci kéefar dañoo murtad am ca ñoo xam ne seen ngëm ci la gën a yokkee ñooñu bokk na ca sayyidina Abu Bakrin Siddiq mi nga xam ne keroog bañ ko waxee ne ko sa waa ji day nee na jógee na Makka dem baytul maqdis ci diggante bu gàtt ci loo xam ne dox bi weer la aller bi weer la retour bi weer la mu yéeg dem asamaan mun leen su fekkee moo ko wax rek dëgg la gëm naa ko keroog nañ ko tuddee as-siddiq ki nga xam ne dafa mën a dëggal lool nga xam ne ci la làqe kon as-siddiqiyatul uzma loolu kon alquran rod na ci hadis rod ci ba tax borom xam-xam yi wax ne képp koo xam ne taxaw nga weddi al isra muy riñaan gi da nga weddi nas qur'ani sarih texte coranique bu leer boo xam ne daf koo tudd kooku kon mën nañu wax ne génn na ci diine wala boog nekkatul jullit waxtu yu mu weddee loolu te fekk mu ànd ak xelam tey ko bu dee nag al mi'raj la nga xam ne xëy na sunna moo ko gën a leeral dañuy wax ne kooku faasiq la mooy génn na ak topp
tuub xëy na war na ko wala yar war na ca bu fekkonte ne tey fu ñuy àtte wala ci sharia kon xew-xew bu am solo ba bokk yi ngir bañ a guddal sëriñ bi wax na nañ ko fàttalikuwaat jànge ci bind yi nga xam ne moo ci nekk te bokk na ci am solo julli bokk na ci wane ne yonent yépp benn lañ ndax dajale giñ leen dajale ci benn béréb sallallahu alayhi wasallam jiite leen wane na ne kon wahdatul adiyaan ak wahdatul aqida mooy bennoog pas-pas ak bennoog diine yi feeñ na foofu waaye wane na itam ne sallallahu alayhi wasallam mooy seen kilifa mooy seen jiit ndax moo leen jiite la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaqawka fi l israa wal kullu qad salla kon loolu lañ ci bëggoon a andi li gi loolu ko rek ma tënk ko moo di feeñu Cheikh Mahamadul Fadal ni ko sëñ Ablaye may waxe léegi incha allah wax ne sallallahu alayhi wasallam dafa ne lay mën a cëpp mooy kon bi nga xamee ne dem na wuy ji boroomam moom ci guddi googu la yàlla dogal mu feeñ ca Daaru Salaam Cheikh Mahamadul Fadal yaakaar naa fan yi ñu jàll waxtaane nañ bu baax a baax ak dundam ay jikkoom leneen la ca des dama koy bàyyeeg sama mbokk sama xarit di alxaaji Ndiaye Cheikh Ndindi bu ñëwee dana ko gën a leeral kon daal xew-xew baa ngi noonu di xew-xewu jullit ñëpp di xew-xewu yoonu murit wépp di xew-xewu doomu aadama yëpp loolu nag sëñ bi nee na moom ngeen xam yéen jullit ñi yéen taalibe yi ba tax ngeen toggoo coono yi ngeen toggoo ba ñëw fekk si ko ànd ak moom ak njaboot gi ci bisub Cheikh Amadou Fadil bii banaa li nga xam ne am na ko ci taxawu lislaam am ko ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom bàyyee ko fi lépp mu àgg ci jàmm ci fekke ak utal di ñu wëbante ñu am nuyoo ak i cant ak ngërëm lu rëy ci moom lool takkabe ci moom jëme ko ci rakkam di Serigne Abou Mbacké mi nga xam ne moo fi toogee jeetaayu Cheikh Mouhamadou Fadil moo itam ñu di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg loolu tam ànd ko wér ba yéen ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko waajuram bu tëdd wa Cheikh Mouhamadou Fadil moo itam lépp mu àgg ci jàmm lépp loo xam ne santaane na ko kenn du leen ci jiitu te kenn du leen ci man loola nag képp ku xam histoire xam seen waajur bu tëdd wala doo jaaxal kon nee na mi ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaan fu mu toll te di ko wéttali ko di nuyu rakkam yu tëdd yépp nag tàmbalee ko ci Serigne Bassirou Mbacké ba agsi ci Cheikh Abdoul Fatah Mbacké mi nga xam ne mboolem liggéey bépp ci loxoom nga ko tegoon tam rafetal ko ba lépp sotti ci jàmm ba ni nga ko bëggee woon nga amee ko noonu ak baa ngi ci mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil gépp waxtaan wi rek lu gàtt lay doon ndax suñu jarbaat Alhaaji Fallou Boussa wax na li ci ëpp solo jëm ci al Isra wal Mi'raj kon lu gàtt rek lañ ci wax ndax Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu Serigne Abou di wax ci làmmiñam lépp lu muy wax rek mën na koo waxaale ci turu Serigne bi kon li ñu ci fàttali rek mooy kilifa gu tedd googu di Cheikh Mouhamadou Fadil di jëmb ju tell ju sell ju tedd ju bari yërmande nga xam ne mooy kàddu gi jiitu ku ko xamoon ku ne li nga xam ci moom mooy jëmm ju lewet tabax te am fulla te amal ñëpp yërmande doonoon jëmm joo xam ne itam kenn mësta ñëw ci moom àndaale fi aajo moo xam aajo yi kuy sàkku si alal la booy dem da nga koy yóbbaale bu fekkente ne kuy sàkku si xam-xam la booy dem da nga koy yóbbaale bu dee kuy sàkku si te ak àdduna ak àllaaxira booy dem da nga koy yóbbaale loolu bokk na ci li ko suñu borom jagleeloon Serigne Touba taw féexal ko mu doonoon jëmm joo xam ne itam ku ko xamoon ku ne xam nga ne ku jëloon léppam jox ko Serigne Touba la chef ko du mooxi li xubbil xadimi fardan arahu firde na ko Cheikh Mouhamadou Fadil dafa wax ne sotti samay ronxañ ngir bëgg Serigne Touba def farata laa ko def loolaa waral mu nekkoon fii ci Touba Serigne Touba del ko fi am ku jóge ci njaareem ñëw ne ko Serigne bi daf ma yónni ci yow bi mu nee na nga jox ma nangam ak nangam Cheikh Mouhamadou Fadil wóoru ko ba xam ndaw la ci Serigne Touba la jóge loolaa waral ba mu demee ci Serigne Touba ci njaareem Serigne Touba xamal ko ne ko bu ëllëgee te si biir na nga nangu ko leen nax ci man moo tax kooku ma sa nax ci Serigne Touba mu nangu danaa ci nett li xissa bu xorom ñu fekk am xar mu yeewe ci bunt bi ñu agsi ci Serigne bi ne ko biig de dañoo gént Serigne Touba ne nga jox ñi xar mu mel nangam teg ci nangam ci xaalis teg ci am mbàjj nangam boo xam ne mu bëgg lépp Serigne Fallou yëkkati ko di ko jox am kenn ca mbokk yi ko fa toogoon xaw a sikk sàkk Serigne Fallou ne ko jox leen ko ndax Serigne bi moom waxoon ne ma
di yàlla nangu ñu leen di nax ci man kon foofu la newoon ci posté ci liggéeyu Serigne Touba mu doon jëmm joo xam ne itam ku ko waxtaanee faaw nga waxtaanee ak taalibe bi sidqul irada ndax moom misaal la ci moo xam ne daanaka mooy jëmmee ak taalibe bi danaa ci nett li benn xissa dafa ñëw njaareem daje faak ak Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba boole leen aw ñam wax sëñ Moussa Haliba Gueye nekkoon na leen defal ñu raxasu ba mu defalee Cheikh Mouhamadou Fadi raxasu ba noppi mu bëgg a defal maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima ne ko déedéet ab xaj du bokk ak borom daal bi Cheikh Mouhamadou Fadi jëfandikoo ba noppi Serigne Fallou ne ko tey daa am tuuti lu ma la doon laaj damaa bëgg na nga tontu ma ci tab moo ko waxee daan kot Cheikh Ibrahima ne ko loolu lu mu doon mu ne ko damaa bëgg nga wax ma ba xam Serigne Touba ma nga xamoon ca Mbàkke Kajoor ba nëgë ni ndax xam nga dara lu sopp ko ci moom déet Cheikh Ibrahima ne ko ndax jàng nga Masaalikul Jinaan mu ne ko la ma la waxoon de neewoon naa la bu ma tontu waxi daanu kot Cheikh Ibrahima ne ko yaar de xam naa ko ci moom loo xam ne xawma ko woon ci moom ci Mbàkke Kajoor ba ci jiitu mooy muuraayu bopp bi ba ca desaat mooy kawar bu weex bi waaye ba ma ko xamee ba fii mu ne xamatuma leneen lu sopp ko ci moom nii rek la ma sobel naka ñu daanee rek Serigne Touba ne tëll génn fekk mu yoroon gura Serigne Touba daa tontu am xel yàbbitu gura li jël jox ko Cheikh Ibrahima ne ko am yow muy sa wàll kon tontu na ko ci ñam bi mu jëfandikoo daal bi mu ko joxee nag am muy sawal rek Serigne Fallou sax xaw na koo xëccoom waaye Cheikh Ibrahima gaaw ko seex Serigne bi ne ko Ibra Fall ma woon ca Mbàkke Kajoor rek mooy Ibra Fall mii ci njëriñ benn la kon tontu na ko ci ñaari kon ñoom ñaar seen diggante bëggu taalibe bi moo taxoon Serigne Touba daal di boole kon nag noo ngi ñaan ci barkeem ak ci darajaam yitte ju fu waay àndaale woon suñu borom saafara ko ndax darajaam attan na ko bis bi itam fii mu àgg ñaanam ak bëggam Serigne Touba ak jox léppam Serigne Touba moo ko fi àggale ndax ku xam bi nga xamee ne nee na ci àdduna ba fi bëgg a bàyyi ko magi taalibe yi wax ko ne ko fekk dafa yebal Cheikh Abdoul Ahad muy wër réew mi ñu ne ko te ngaa seetoon sa doomi bopp yi nga wane leen Serigne Fallou ne leen cere jàmbur du ma ko won sama doom ba liggéey mu ca jooy kon nag ku gis lii ko Serigne Touba fayee da nga xam ne jox Serigne Touba sa bopp rek a wóor kon yàlla nañu ko suñu borom fayal di ñaan li tam xalifaam yi mu fi bàyyi woon di Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara suñu borom dolli ay leer seeni leer ca seen kanam ndax ñoom itam liggéey nañ ko liggéey bu rafet di jeexal nag ci fàttali ndigal yoo xam ne Cheikh Sidil Mokhtar moom waxoon ne naa ko jot li taalibe bi yëpp muy li jëm ci dëkk bu tedd bii di Touba dafa wax ne Touba de bi ko Serigne Touba di sanc dafa fekk dëkk boo xam ne dara nekku fa muy dëkk boo xam ne kenn mësu ko mu jaayantu ko borom ñaan ko suñu borom ba suñu borom may ko muy dëkk bu sell bi di Touba dégg ngeen ba tàyyi Serigne Saliou di nett li di wax ne bi nga xamee ne Serigne baa ngi sanc Touba bay taalif xasida Matlabul Fawzayni fii ci këram gi am na gaynde goo xam ne day dàq njaay àll fekk Serigne bi di bind mu jël ñaari tànkam fekk fi Serigne bi di binde mu gàll ko gaynde gi taxaw ba gaynde gi romb ko jàll ba mu dem mu door a defaat kon xam nga ne Serigne Touba ku ko jege rek suñu borom yërëm la Serigne Touba nag bi mu koy sanc mu wax ne yaar rek a tax ma sanc dëkk bi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi mu ne bi ma koy sanc tam yaar rek laa fekk saawooy nag ak windew pal kon lu fi am rek ñaanu Serigne Touba moo ko fi indi mu ne kon nag Serigne Touba dafa woote woon wax ne Touba rek képp ku fi sam xel indiwul saw xel dina la fi indi suñ borom barkeel ak ñaanam ñëpp wuy si ko ni ma ko waxee woon ci màggat gi rek ku ñëw ku ne nag da nga àndaale say aada nee na nag muy fàttali ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox-goxaan yi di chef de village ak chef de quartier yi ak ñu yor dëkk bi ñëpp
mu leen di fàttali ne képp koo xam ne ñëwati ne di sanc ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne al-jaar qabla ad-daar kon kuy ñëwaale ndax da ngay àndaale say aada te aada yooyu am na ci loo xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la ci dëkk waaye am na ci loo xam ne mbañum sëriñ bi la ci dëkk bi kon nag ku dikkati nañ la xamal li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ak li nga xam ne bañ na ko ci dëkk bi kon loolu mi ngi ci joxaat ndigal ñëpp di leen ci soññ di leen ci fàttali bokk na ca loolu itam mi ngi koy fàttali ndax moom lépp lu muy tere rek suñ borom da koo tere mi ngi fàttali bu baax ci colum jigéen ñi ak góor ñi sax gépp col goo xam ne yiw dëppwut ak lislaam mi ngi koy yeesalaat di ko tere ci dëkk bi kon neen loolu mi ngi koy diggalaat ñëpp te di leen ci soññ di fàttali itam loo xam ne mii su ko woon ci dëkk bi mooy këlbu yi nga xam ne kenn amatul jàmm ci dëkk bi ngir ñoom loolu itam sariya maye na nit ku yoru xaj ci biir këram ngir gardee ko boppam wala nga def ko ngir rëbb waaye nag bu fekkee dem na ba nar a jur lor ci biir dëkk bi boobaa sariya da koy daal di tere kon loolu itam mi ngi ciy joxewaat ndigal ñu xam ne loolu kat bokkut ci aada dëkk bi na ko ñëpp gën a bàyyi xel te xam ne lépp loo xam ne Serigne Touba bëgg ko fi woon fasul yéene mu am ci te loolu bakkanam la ci teg kon mi ngi koy digal ñëpp di soññi taalib yëpp ñu góorgóorlu ci te xam ne kat moom li ko fi bàyyi Serigne Abdou Lahad dafa waxoon ne kër Serigne Touba ak kër Cheikh Ibra fu ci ne dafa am bañ kër Serigne Touba liy mbañam mooy ñàkk a joxe ndigal daanaka kër Cheikh Ibra liy mbañam mooy ñàkk dégg ndigal waaye loolu itam kon dafay mel ne képp ku sukk jébbalu yaakaar Serigne Touba tàbbi nga ci biir ndax kuy jébbalu ku nekkat as gor la mboxoon na koo sàmm ndax kuy jébbalu yaakaar Serigne Touba ku ne ba ngay wax Serigne Touba ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira loolu kenn forcé wu la ca lépp loo xam ne Serigne bi santaane na ko dañ ko war a def te diisu ci xalaat moo tax Serigne Bakke Bousso ku ne xam na fi mu àgg ci xam-xam waaye bi nga xamee ne coow loolee amoon na ca weer ba ko naari gànnaar yi waxee laaj ko dafa wax ne ñun de bu fekkee fenuñ te waruñ lépp lu ñu wax dañ ko war a gëm te def ko ndax ñoo ko seetoon ba mu doon ñu doxale ko suñu digg suñu borom kon lépp lu ñu sant dañ ko war a def kon foofee la ab taalibe bi war a nekk sëriñ bi neen mi ngi ci soñ ñëpp di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal kilifa réew mi di président de la République Macky Sall di leen yóbbante kàddu nuyoo ak i cant ak i ngërëm yu jëm ci moom rawatina lu jëm ci bis bi sëriñ Abdoul Fattah dana ci ñëwal boppam ca délégation bi ko bu jiite di ministre Aly Ngouille Ndiaye ku ne xam na ni mu demee ci dëkk bi ak mboolem ñi mu àndal yépp fi may jeexale nag mooy dafa am xew-xew yu fi amoon fan yii ba sëriñ bi yëkkatu ci kàddoom ba wax nañ ne ka ko defoon tuub na loolu nag dafa am lu ci lislaam wax lislaam dafa wax ne attaa'ibu mina zambi kaman laa zamba lahu képp koo xam ne tuub nga ba jéggalu yàkkee defutoon bàkkaar yéen am waaye nag am na fu mu waxee ne walaysati tawbatu lillaziina ya'maluuna sayyi'aati hattaa izaa hadara ahaduhumul mawtu qaala innii tubtu l-aan Sëriñ Tuubaa firi ko ci Jawharun Nafiis wax ne wa min shuruutihaa nadaamatun alaa maa faatahu min al-ma'aasi musjala wa niyyatun fii maa baxi min al-umri adama awdihi li kulli maa yadur wa an yakuuna taarika al-isyaani in kaana aasiyan bilaa tawaani wala lahu taaxiirun aw tasabburu li tawbatin wala yaquulu asbiru xataa hadaani saahiba al-gufraani fa inna za alaamatu al-xisaani maa salaamati wa rayni al-qalbi inni auzu minhuma bi rabbi mu firi woon ko ci jenn waxam wax ne ana luy tawbatu nasuux mu ne mooy tuub gu sell mu ne mooman ci lislaam jaam bu juddu di ñaawal ak a yàq di dund ba am téeméeri at xëy yebal tuub gu mel ni ma wax tuub ga dale fa mu ko yebare di defar ginnaawam ba bis ba mu juddoo bàkkaar du si diggante bi mu ne at-tawbatu nasuux rek moo jagoo loolu ci lislaam mu ne loolu yi nag ana lu tax ma wax leen ko dëgg moom ak fu mu mën a jóge noonu mi ngi nu jóge ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te dafa wax de ci xaddisam bu tedd wa man taaba xufira Sëriñ Saaliwu nag am na lu mu ci waxoon ay xew-xew dafay amoon
am ñu ci waxoon ay wax yu ñaaw jëme ko ci Serigne Touba ba mu ko jéggalee kooku ñëw fii du tuub mu ne ko man de jéggal naa la waaye am na nag lu ma dul man mooy képp koo xam ne naqari woon na la ngay taalibu Serigne Touba ma demaat ci woon wax la ne la wax ja nga déggoon ba mu neexaat la naqari na la neexaat loolu moom du ma ci fekke kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax kon képp kuy wax na nga séet loolu te bàyyi xel loolu te xam ne Serigne Touba kat yoonam bii noppi ni ci lépp ndax waxoon na ne yii yett bàyyiwuma ko kenn maa ko téye sama bopp sama xasaay di sama doom bi ak sama dëkk bi kon yooyu Serigne Touba moo ko yor boppam te Serigne Touba kat ku ak gisam neexoon la lu ak séegu sax fàggu na ko ndax koo xam ne foo ma sa toogee ci kanamam loo xalaat ci sam xel mi ngi koy xam di la ca tontu kooku dara ump ko Serigne Soxna bu daana nett li wax ne dafa am ku ñëw ci moom yëkkati addi yu bari jox ko sëriñ bi nag daawul nangoo dara ci loxoom lu may alxuraan sëriñ bi na ko tegal ne nee na mu xalaat cim xelal ne sama addi yi ni mu bari xanaa sëriñ bi da ko gisut sëriñ Tuubaa wëlbatiwaa ne ko alam ya'lam bi anna Allaaha yara nee na fi may xalaat ci sama xel daan lii damaa war a dal di jug ndax nit koo xam ne loo xalaat ci kanam mu tontu la sëriñ Tuubaa ne ko allaa ya'lamu man xalaq kon sëriñ Tuubaa foofu la newoon am na ku ma sa ñëw ci moom benn naaru gànnaar ku ñu wax Ahmad ibnul Hasan yëkkati Sëriñ Tuubaa bind la ko kamil bi mu bindee kamil ba kamil bi jeex muy bëgg a bind ci kaw qul ma as'alukum alayhi min ajrin ba ci àgg mu bàyyi ko moom agsee nuyu sëriñ bi ni sëriñ bi baax boo ko joxee kamil mu téyel ko boppam jël gëtt def ci bi mu demee ba bëgg a tàggoo nag mu jël loxoom joxaat ko ne ko qul ma as'alukum alayhi min ajrin kon Serigne Touba foofu la demoon lu nit ma sana àndaale ci moom rek xelam daj na ko ndax gis bi daa neexoon fi ma koy jeexale rek mooy xam ne li ñu am tawfeexu suñu borom la kon nañ ci jàpp te bañ ko yemale dara ndax tey jii de ku yëkkate woon adduna li ci biiram bëggoo yëkkati jox la ko te doo doonte taalibe Serigne Touba nga gàntu kon doon taalibe Serigne Touba mbir la moo xam ne suñ borom moo koy tawfeexal nit waaye ak njàmbaar ma yiw ko kon nag képp ku suñ borom defal tawfeex ba nga topp ci ginnaawam sam xel war naa daal te nga bañ koo yemale dara fi ma koy jeexale rek mooy xissa bi may bëgg a nettali ngir gën koo dëgërale suñu yaakaar Serigne Touba dafa nekk ci njariñ benn taalibe bu ñëpp xam ku ñu wax Serigne Bassirou Cissé doonoon ko jàmbaare te am Pastef ay mbindam bari de lool Ndar la dëkkoon doon borom xam-xam lool bañ ko bëggee yóbbu soldaar saa suñ ko mu ñëw ci Serigne Touba bind ko kii di wax ko ne ko as-sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi fekk laata loolu Serigne Touba da ko ca ñaanal saa suñ ko xoolee du mën a dem soldaar mujj nag bokkam yi nekk gi mu nekk ci biir kër Serigne Touba naqari leen tax ñu kalaame ko ne leen daal bu fekkente ni mën di dem soldaar itam na ngeen ko jël feex bu yóbbu ko bañ ko waxee loolu nag mu ñëwaat ci Serigne Touba bindu ko leetar wax ko ne ko as-sijnu ahabbu ilayya mimmaa yad'uunanii ilayhi Serigne Touba ne ko nongol lay dox mu daal di ñibbi këram ba mu àggee defar boppam faatu ba saa biñ ñëwee yëgal ko Serigne bi Serigne Touba bind aw kayit biñ ci ne ayyuha malakaani saa'ilaani haazaa min ashaabil janna yéen ñaari malaayika yi laaj na ngeen xam ne kii ci waa àjjana la ko bañ ko dencee ba am diir Serigne Touba nekk ci njëriñ di waxtaanee kii ba ci àgg muy ree ba ci àgg mu ne xanaa mag mu toog ba ci àgg muy ree di jaaxal la den waa Mbàkke de am nañ ci jaaxle mu ne Bassirou Cissé de bi nga xamee ne ñaari malaayika yi ñëw nañ di ko laaj dañoo agsi wax ko ne ko ndax ana kuy sa borom mu ne ndax da ngeen xam beneen borom bu dul yàlla malaayika yi nag loolu tiital leen ñu daw loolu moo doon reen aussi kon nag ñi ngi jeexale foofu kàddu bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu teew fi ndëgee déwéne jàmm te guddi gi tey gi ñu doon defal Cheikh Mamadou Farid suñu borom barkeel ko nangu ko ci darajaam yitte ju fay àndaale suñu borom saafara ko ndax ci kattanam ak darajaam mën na ko ndax Serigne Touba waxoon nañ ko jubóo boromam la. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp di njaboot ak Serigne Touba gi fi teew di nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne ñi ngi fi teew ñépp ci bis bu màgg bu tedd bii di bisu Cheikh Mouhamadou Fadal di jiital ci nuyoo bu xalif général des Mourides Cheikh Sidi Makhtar yàlla na fi yàgg te wér di jox nuyoo bi ki nga xam ne moo ko fi teewal muy Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi doon wax léegi ngir mu jottali ko ko di nuyu Serigne Abo Mbacké xalifa Serigne Fallilou Mbacké di ko jox nuyoo waa kër Serigne Fallou yépp di ci teg rek sama wàjjur sama xarit Serigne Abdou Fattah mi nga xam ne moom lañ ñu jiite woon liggéey bi te lu bare bare ci moom lañ doon so di ko leeral li nga xam ne moom lañ doon jokkoo ak di ko dox ci liggéey bi ak bokki taalibe yi ak comité de organisation bi di nuyu bokki taalibe yi fi teew yépp di nuyu délégation bi nga xam ne président de la république yebal na leen fii muy ministre yi te ni ko Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir waxe Ali Nguy Ndiaye jiite ko ak ñi mu ko àndal ñëpp ak suñu ministère tutelle bi nga xam ne moom la ko àndal ak suñu mbokk suñu xarit Serigne Khadim di nuyu honorable député yi fi teew yëpp di nuyu membre conseil économique et social yi nga xam ne ñu ngi fi teew di nuyu chef service yi gouverneur de la région de Diourbel ak préfet de Mbacké ak sous-préfet de Ndam ak chef service régionaux départementaux yi nga xam ne ñu ngi fi teew di jéggalu rek kàddu yi nga xam ne moom laay wax ndax ku nekk xam na ne bariwul lu may wax ci màggal yi Alaaji Njaay programme moo ëpp lu muy wax ci turu liggéey bi nga xam ne dañu ko boole ak taalib yi ñu ànd di ko liggéey tey nag yàlla attee yëf yi mu nekk ci këram yor liggéey bi wax ci sa bopp neexul deret moo tax ma yëkkati kàddu bi di ko wax di nuyu Serigne Abo di ci mi nga xam ne mooy xalif général xalifa kër Serigne Fallou Mbacké di ko jox nuyoo bi ci njaboot ak Serigne Fallou gépp di ko ñaan ci barkeb Serigne Fallou mu ñaanal ñu ci bis bii nga xam ne attan na lu nekk te mën na lu nekk comme ni ko Cheikh Bassirou Mbacké waxee yàlla may ñu jàmm ci réew mi may ñu nawet bu barkeel ndax képp koo xam ne asamaan mi ngi bëgg a sébbi maanaam ñu ne Kazu Rajab ñëw na bisu sëñ Fallu ñëw na sa xel dana dem ci nawet te ku sa xel dem ci nawet sa xel dem ci sëñ Fallu ndax nit ñëpp waxoon na ne moom day fal di folli ci lu gaaw laay raaye ngëneel yi moo ko yor te day wax dana am mu am bu mu am mu am ku nekk xam na ne histoire am ci ndox yàlla may ñu ndox mu barkeel te genn yàq bañ a am ci réew mi te may ci réew mi ñu déggoo te jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund lépp yàlla wàcc xeewal yu tax ñu fàtte ko ndax barab bii li ko Cheikh Bass waxee ku fi toog di wax rek te di taalibe da nga am tuuti loo yëg ci sa yaram ak sam xol ndax boo toogee jublu penku sa diggante ak Xaadimu Rasuul matul téeméeri meetar nga nekk ci wàll ak ndeyjooram sa diggante ak Sëriñ Fallu ak jàmbaari lislaam yu baax yii ci penku jumaa ji fii taalibe bu fi toog di wax dëgg yàlla man fii ma toog bu ma fi toogee dafa am beneen yëg-yëg boo xam ne ak duma li ma bëgg sax ni ma bëgg a mel nayee sax duma ko mën a nayee ndax sama yaram dafay xalaat lu bare bari waaye nag ab taalibe bi moom ci ndigal rek lay wéy comme ni mu ko waxee te ndigal rek mooy li am njariñ ndax ni ko Alaaji Dame Dramé waxee ci histoire loolu ñun dégg nañ ko bu baax a baax te ndigal rek mooy li am njariñ ndax loolu xëy na fekkuma fi mais ñun ci ndigal lañ juddu ay taalibe lañ ndigal rek lañu xam lu ñu nekk moo ñu koy ca lu ñu dugg moo ñu ci dugal lu ñu nekk moo ñu ca ba ca moom lañ fas yéenaa doxe ndax li lu dul ndigal ci diggante asamaan ak suuf ci àdduna gisuñ tuñu lu ñu jar lu ñu dugg ci loo xam ne ndigal dugg lu ñu ca wala ndigal bàyyiwuñu ci 1945 bi Cheikh Moustapha làqoo Sëriñ Fallu jël liggéeyu jumaa ji maa ngi waxtaan ak sama taawu baay mi ngi fii tey di ma dégg ak ñi mu àndaloon maanaam ñu tàmbali liggéeyu jumaa ji maanaam booba jamono yooye di roñee
carrière bi ndokk di ko indi fii ci jumaa ji sama baay jamono booba yàlla baaxe woon na ko mu jënd benn camion li camion doon néew booba camion yi doon roñe ndokk carrière bi di ko indi fii ci jumaa ji sama baay jëndoon na oto ca jamono yooya ngir liggéey ci jumaa ji bu sëñ Fall wootee moom mu woo waa kur wi yëpp ànd ak sama baay Serigne Moussa Ka ñu wër juróom-ñaari penc yi jël nit ñi ñëw fii ci kër Serigne Abdou Lahad gii tey ci gànnaaru jumaa ji moo doonoon dalam ñoo doonoon seen wàccukaay bu ñuy roñ di roñ ba añ yi jot sëñ Fallu ne nañ woo yót waa xur wi añ jël añ yi fii yóbbu ko ci kër Serigne Abdou Lahad gi fii xay gi nekk tey waa xur wi yëpp foofu moo doonoon seen dal fa leen daan añ loolu moo waral tey sama jotaay bii ma toog ci màggalu Serigne Fallu di wax kon histoire la ndax fii la añ bi daan jóge di dem ca kër Serigne Abdou Lahad ñu di ko yor sama baay ñoom ci bu ñu liggéeyee ba wax rek xew lu war a jot bu ñu liggéeyee ba noppi ñibbiwaat ci xur wi oto bi wër nit ñi wàcc kenn ku ne dëkk bu nekk wàcc fa nga nekkoon. loolu tey moo waral ma toog fii ci ndigal Cheikh Sidi Mbacké Abdoul Ahad mi ñu jox liggéeyu dëkk bi mu jox ma ko loolu moo waral ma toog fii ci màggalu Serigne Fallou di wax ci Kazu Rajab kon yëf yi dafa nekk histoire boo xam ne nii ci diggante Serigne Fallou ak Serigne Abdoul Ahad la. waaye ci diggante suñu wàjjur yi nga xam ne ci taalibe lañ dund daan ci dox musuñoo gëm musuñoo xam musuñoo def lu dul ak taalibe te ku nekk xam na ne depuis ba Serigne Maam Thierno Birame di yóbbu dund bi njaareem ci sama alal bi sama baay njëkk a am muy benn giléem la njëkk a joxe addiya waa dëkk bi yëpp ne ko da nga torox amoo ndey amoo baay lu dul génn giléem nga jël ko di ko jox addiya kon man su ma toogee fii ñu jox ma liggéey bi ci communauté rurale bi ci ndigalal Serigne Sidi Abdoul Ahad dama bëgg ñu xam ne ci ak taalibe laa juddu ci ak taalibe laay dox ci ak lépp lu ma am ak taalibe ma ko jox lépp fopp fu ma ne ak taalibe ma fa teg du Abdoul Ahad ka du politique du politicien politique mayu ko dara loolu il faut que nit ñi wax bu jotee da ngay wax maanaam may politique gu ma politique lu ma duma politicien yàlla dafa dogal dama di taalibe bu gëm sama wasila te di ko dund mu yëkkati liggéey jox ma ko ma di ko liggéey lépp li nga lu ma yaakaar ne dana rafetal liggéey bi dana ci baax ma nekk ca loolu waaye ku nekk xam na ne Abdoul Ahad moom politiqueul du politicien it politique it mayu ma dara tegu ma it fi ma tegu loolu nit nag xam sëñ Abdoul Ahad nee na seen muy wéy da caa doyul nit seen muy wéy doyu ca nit ku nekk xam na boppam loolu rek dafa doo kon poye bu tuuti boo xam ne danaa ne woon danaa ko leeral ci diggante sama diggante ak ñi ma àndal sama diggante ak liggéey bii nga xam ne moom la ñu ma jox ci taalibe ma fi na ko yor ci taalibe dañoo xëy rek ne ma ndigal la yor ko ndax liggéeyal ci sëñ Tuubaa may ñaan yàlla may ma ci kàttan di ñaan Serigne Abo di ñaan njaboot ak Serigne Fallou gépp yàlla may ma am ci ngërëmal sëñ Tuubaa man ak conseil yi ma ko àndal yëpp. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa walana muhammad wa man wala asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigalal sëriñ Abou Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Fadal ci ndigalal jawriñam Cheikh Mamadou Bachir ibnu Cheikh Mamadou Fadal jaar ci ki nga xam ne mooy seen jawriñ yoral leen lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu màggal gi di ci sonn lool di sunu sëriñ Cheikh Abdoul Fattah ci la ñuy jël kàddu gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a yëkkati sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bu baax a baax kilifaam sëriñam di sëriñ Sidil Muxtaar nee na mi ngi ànd ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Fadal gépp takkaat seenu say muy wenn seen jëmm yëpp ñu yeesal seenu taalibe ca seen sang ba seen sëriñ ba Cheikh Mamadou Fadal waaye di ko jaarale nag ci ki nga xam ne nekkal sëriñ Touba di sëriñ Sidil Muxtaar sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy keppaari sëriñ Touba yi fu ñu mën di nekk njabootu sëriñ Touba gi ak seex yi ak mboolem taalibe yi sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ngir taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bii nga xam ne amuñu lu may moom sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax
ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mamadou Fadal ñuy ay rakam ne mi ngi leen di sant bu baax ndax kum doon ci ñoom day gis na ne koo gis ci sa morom moo lay gënal sa bopp ci wàll yëpp ci teral ga ci fonk ga ci yëkkati ga ci darajaal ga ku ne ci ñoom loolu ngay dund ak sa morom nee na loolu set na xorom lool ak fu mu mën di nekk nee na mi ngi leen ci sant bu baax sëriñ bi nee na mi ngi fàttali bu baax ki nga xam ne moom moo di sëriñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Alhaaji Ba nee na ñaari magam yooyu day xàllal nañ ko yoon yi ba fekk fi ab pakk fekk fi dégg fekk fi lan lu may yoon wu rattax woo xam ne jaar ci rek la mën a def mu fas yéene liggéey nee na kon mi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal seen daraja yee gën a kawe seen leer yee gën a yokku seen ngërëmi sëriñ Fadil yooyu gën a wasaaroo ci ñoom. ginnaaw loolu dañuy jàng rek dénkaane bu gàtt boo xam ne Cheikh Mamadou Fadal radiyallahu anhu moo ko dénkaane woon fas yéene koo toj leeral ci tuuti muy kaddu yi ak ñaari kaddu yi nga xam ne moom la ñu sëñ bi joxoon digal ci ñu toftal ko ci. dénkaan boobu nag ci làmmiñu arab la ko sëriñ Fadil radiyallahu anhu defoon ca jamono yittewoo ko lool dafa wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu la ya'lam kullu man waqafa ala hadihi alxurufi min almuridin bi anni katibuha usikum wa nafsi bi taqwa allah bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahihi wa bil'amali bi muqtadahuma wa huwa alislam wa kulluhu laysa illa niyatu alxayr wa fi'lu alxayr wa mulasamatu alxayr wa iqamatu salawati alxams fi awqatiha والكف عما لا يعني قولا وفعلا وقد مكنتها بيد عاملها على يد حاملها الشيخ الموساك ليبلغها لكم وبلسانه ما سيقوله لكم كونوا عباد الله إخوانا ولا تفرقوا هذا ما أمرتكم به وإن تطيعوه تهتدوا وسلام قصد dañ kan bu gàtt la waaye lambool solo su bare bare Sëriñ Fallu radiyallaahu dafa wax ne képp koo xam ne ab taalibe nga am murid nga boo gisee xaraf yi na nga xam ne man maa ko bind ci sama loxol bopp li ma ciy wax nag mooy maa ngi leen di dénk ni may dénk sama bopp ngeen di ragal borom bi subhanahu wa taala te di ko teewlu fi ngeen di toll lay mandargal na ragal ngeen yàlla nag mooy du ay wax kese waaye nee na moom mooy li yàlla di lépp ngeen di ko jëfe ca mboolem li yàlla tere ngeen di ko bàyyi nee na nag ca ngeen koy sukkandikoo ci fenn rek mooy lislaam muy alquran ak sunna nga xam ne delluwaay looy def lu mu mën di doon nga di ko xool foofu di ko fa natt Cheikh Mamadou Fadal nee na loolu moom mooy dëgg ragal yàlla jëfi ndigal yàlla yi ca bàyyi ay tere nee na loolu lépp nag mënut a weesu lu may ñett yi benn bi mooy ab jurit nee na fu mu nekk war na yéene aw yiw ci ab xorom ca mu dëgg ci moom nee na waaye war nay jëf aw yiw ca muy dëgg ci moom waaye war nay taxoo aw yiw maanaam fu mu toll la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne tul dëgg moom mooy bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon kon ku la def lu bon lii mbaa mu wax la lu bon lii mbaa mu yéene lu bon lii ci moom lay dellu Cheikh Mamadou Fadal nee na loolu la dénk ñëpp suñu xol yi nañ ko laabal di ci yéene aw yiw suñu cër yi nañ ko tàggat ci di jëf lu baax aw yiw ca nag ñu taqoo ko bañ koo jëf tey bu subaa ñu bàyyi ko nee na li ko tegee nag mooy nañuy taqoo waxtu yu juróom nañ ko fonk nee na ca di ko def ci waxtoom bu dara dox sa diggante ak moom julli moo gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yi bu yemal xëy moom lañu njëkk a seet bu baaxee lépp bu baax bu bonee dara du baax ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sunu sang ba Sëriñ Tuubaa doon ñu ko jàngal ba ci yàgg mu tàllal loxo ba ne dee leen julli ca di ko jubal bu yemal xëy ku doon julli di ko jubal loo dëngaloon julli mën na ko jubaale waaye banque loxo ba ne moytu leen di julli di ko dëngal ndax ku julli di ko dëngal bu yemal xëy loo jubaloon julli mën na ko dëngaale moo tax Cheikh Mamadou Fadal ne kon julli moomu nag nañu ko fonk bu baax a baax ci Sénégal nag damay faral di wax ne ku sa bopp metti nga bëri julli ku sa tànk metti nga bëri julli ku si buru bëri julli maanaam teg fee julli ba ngay wér loolu nag nee na du noona nañuy fexe bay julli te di ko julli ci waxtoom ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon wa alam bi anna afdala taati salatuna fi awwalil awqaati nee na jaamu yàlla yëpp julli ci waxtu mooy li ci gën Cheikh Mamadou Fadal yàlla teg ci ne wal kaffu amma la yaani qawlan wa fi'lan nee na lépp loo xam ne xool nga ko mu leeral amul benn njariñ bu dee ay wax ci amul njariñ bul ko wax bu dee ay jëf ci amul njariñ bul ko jëf nee na lépp loo xam ne amul njariñ boo ko xoolee ba xam ne amul njariñ bu dee wax bul ko wax bu dee ay jëfit bul ko jëf daal ne dénkaane bii nag maa ngi ko teg ci loxol sëñ Moussa Ka ngir mu jàllale ko ci yéen lim leen koy waxee ci làmmiñu Wolof nag nee na maa li ma leen mooy li ma leen wax daal ne nag lii nag laa leen digal lii ma leen wax moom laa leen digal teg ci lu am solo mooy ne bu ngeen ko toppee da ngeen jub da ngeen gindeeku wasalaam kon xas dénkaane bu gàtt la waaye bu lamboo lu baree bari la loo xam ne war nañu koo fàttali Cheikh Mamadou Fall teg ko suñu kanam ku lépp taalibe di ci jéem a góorgóorlu baax a baax ngir jéem a jëfe yooyee bu loolu jàllee sëriñ bi di wax ne day moom day fi mu nekk ak mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi mooy
fas yéene topp ci ginnaaw seen kilifa gii di Serigne Sidil Mokhtar fas ñoo ji yéene juyoo ak moom benn yoon luy ay bëgg-bëggam mooy seen i bëgg-bëgg lépp loo xam ne mooy ay yitteem mooy seen i yitte lépp loo xam ne mooy ay soxlaam mooy seen i soxla fas nañ yéene daal ne Cheikh Amadou Fadel topp woon Cheikh Amadou Moustapha ne dañ ci ginnaawam amul jenn yitte lu ma yitte Cheikh Amadou Moustapha nee na ñoom it noonu lañ fas yéene topp ci képp ku nekkal Serigne Touba du ñu juyoo moom ci lenn nee nag moo tax ba mi ngi fàttali ne képp koo xam ne yaa ngi topp ci kër Serigne Fadilou mu lay bàyyiloo xel bëgg-bëgg sëriñ bi bu sëriñ bi xasee wax mu leeral li mooy bëgg-bëgg sëriñ bi bul ca amati xalaat bul ca amati nooy gisee bul ca amati ay discussion yooyu def nee na fan yii am na yu fi xewoon muy coow dëkk bi liste bi nangam léeg-léeg nga dégg kenn wax ci nee na waaye nag léeg-léeg nga dégg sax koo xam ne sax day tuddoo ab taalibe wax ca waxin yoo xam ne fooguñ ko ci moom waaye nee na taalibe bu ne war na koo moytu ndax ab taalibe daa war a xool lay bëgg-bëgg sëriñ bi mu ne ca rawat na bëgg-bëgg boo xam ne mooy la gën a rafet mooy la gën a baax nee daal ñoom wàgg suñu fal daal li fi ñu nekk mooy bu neexoon Serigne Sidil Mokhtar mu ne leen woon bu kenn woteeti fu taalibe Serigne Fadilou nekk fu mu mën a doon ci àdduna bi dootoo yëkkati carte wote di woteel kenn ku yàlla bind noonu foofu lañ fas yéene nekk foofu lañ fas yéene tënk nee leen bu Serigne Sidil Mokhtar bu ko neexoon tey mën na ne liste bu mu fal ne leen dañ daal di dàmbali liggéey suba duñ xaar wote yi boobaa yi ñoom dañ ciy ànd bu baax rafetlu ko ndax wote yi formalité dong la ndax amul kenn ku opposé fii benn kàddu moo fi nekk benn bëgg-bëgg moo fi nekk ku fi Serigne Touba Serigne Sidil Mokhtar jiital kooku la ñuy xool moom la ñuy fal moom la ñuy yëkkati moom la ñuy jàppale loolu na leer ci ñëpp ñu xam ne ñun amuñ ci benn gis-gis bulul gis du Serigne Sidil Mokhtar loolu na leer ci ñëpp nee na ñaareelu kàddu gi mooy téere boobu nga xam ne am na ko fi bind muy téere boo xam ne jam na pas-pas yi nit ñi lu doy waar pas-pas bi gën a rëy ci pas-pas yi muy alquranul karim mi ngi leeral ne alquranul karim day maanaam kenn mënul ci moom dara dafa nekk mu'jiza xaalida maanaam kiimaan goo xam ne dafay sax ba faw te kenn mënu ci dara ñamu wàccoon ci ñoom day la ñu daan tiitaroo mooy lammiñ wu jot bu jot mooy lammiñ wu rëy mooy xel yu rafet mooy ay way yu neex waaye kiimaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a rëy mooy wedam looloo ñooñee ndax yonent bu nekk da nga am kiimaan bu la yàlla jox man si joxe ñaar misaal yonent yàlla Moussa kiimaanam mooy ay jabar la fekk si woon yoo xam ne ñu yéeme lañ mu def lu raw njabar keroog ba mu defee lu raw njabar ñi nga xam ne ay jabar lañ woon doon jabaral Moussa di jabaral Firawna di jàkkaarloog Moussa keroog ba ñu gisee ne lii kawe na njabar dañoo daal di ne qaalu amanna bi rabbi Haaruna wa Moussa qaala amantum lahu qabla an aadana lakum innahu la kabirukum alladi allamakum sihra falaw qatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaaf walaw sallibannakum fi juzu'i naxl wala taalamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqa lu nekk Firawna xuppalal ko waaye dañ ne ko faqdi ma anta qaad innama taqdi hadihi alxayat dunia li ngay def fii dong la yem waaye ñun dañuy gëm borom Moussa bi sun li nekkoon ay caaxaan la Isa ay ñu fekkoon mooy ñoo xam ne wàllu médecine ñoo ci rawoon ñëpp Isa àgg foo xam ne kenn musu fa àgg di laal ku gumba muy xoole di laal ku tëx muy dégg di laal ku faatu sax mu dekki ne loolu médecine àggu ca waaye yonente bi ne sallallahu alayhi wasallam li mu indi woon moom la Sëriñ Tuubaa ne woon wa huwa alkitaabu alladi qad ajaza albulaqa wa kalla an mithlihi man yarafu alqalama amrun wa wahyun wa waadun kal waidi maan qad uthbitat fihi irshadan liman fahima nee na téere bii moo wedam loo mboolem ku mën a doon alquran dëkk mboolem ku ñaw lammi mboolem koo xam ne da ngaa ñëw xalima mën a bind alquran ne leen indil lu mel ni ki alquran boo ko amee ba caag moo leen indil lu mel ni ki fukki saar ci alquran ba caag moo leen indi leen benn saar rek lu mu gàtt-gàtt doonte wala asr ca mel ni alquranu karim ba caag moo leen loolu du ngeen ko mën mukk bu ngeen dajaloon qul la ijtama'atil insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuuna bi mithlihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira ponkali borom xam-xam yi borom xalaat yi jinne yi borom xalaat nit ñi bu ndaje woon tëju di lelu bëgg a indi lenn lu mel ni alxuraan lu mu tuuti tuuti du ñu am lu ni mel kon nag nee na loolu mooy suñu cëslaay loo xam ne duñu ko sàggane benn yoon duñu nangu it nag kenn ku see àgg di ca am ay xalaat wala ay gis-gis suñu sang bii di Sëriñ Tuubaa nee na lu mu am alxuraan la nee na lu mu am alxuraanul karim la kitaabuhu saanani an kulli mafsalatin wa kaffa anni al ada kama mahadarani ayni wa diini wa aadaati bihi salahat bihi unabbihu ahlal asr min wasani nee na kon foofu Sëriñ Tuubaa tegoon alxuraan nag tax na ba duñu may kenn muy wax lu jëm ci alxuraanul karim moo tax nee na di Sëriñ Sidi Muxtaar def ñaawlu ko naqarlu ko méttilu ko nee na ñoo ngi koy def bu baax a baax topp ci ginnaawam ñaawlu ko bu baax naqarlu ko bu baax a baax méttilu ko nee na nag li ci tegee moom mooy laabiri ki ko defoon en tant que koo xam ne nee na dafa tuub en tant que koo xam ne nee na ab jullit lay tuddoo tuub googu mu wax ne daf koo tuub ne tuub ga muy tuub diggantam ak yàlla na gën a sell na gën a màgg Sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké wax na ko léegi sarti tuub moom mooy nga fexe ba li nga defoon ngay mel ne koo jog ci aw xal yi bi nga koy joggi da nga koo gis loolu moo tax nga joggi ko bi nga ko joggee kenn néewul a teggil bi nga ko teggee doo ko ci tegaat sarti tuub loolu rek la nee na nañ fas yéene ñoo ngi koy laabiré mu dellu ci bu baax a baax a baax nee na nag ñi ngi ñaan gouvernement bi ndax lépp loo xam ne état moom mooy responsable principal bi jiitu ci lépp lu yëngu-yëngu réew mi
ci lépp lu yëngu léeg-léeg nga dégg loo xam ne ku wax dara ñu ne day indi day yëngal ordre public réew mi yu mel noonu ñu di bàyyi xel nee na nag lii nag moom mi ngi ñaan état bi mu bàyyi xel nag lu gën a mën a yëngal réew mi ci lii amul pas-pasu nit ñoo xam ne 95% ci ña fa nekk moom la ñu gëm moom la ñu jàpp kenn ku cay wax di ca bind di ca am ay xalaat ba yegg ci di leen àggale ci benn tension bi nee na état na ci jël ay matuwaayam ñi ngi ñaan état mu jël ci matuwaayam nag bokk na ci li ñu koy ñaan téere boobu nga xam ne moom la bindoon ñu fexe mu bañ a tasaaroo ndax téere bi fii ak mi ngi tasaaroo loxo bu mu nekk fitna mën na caa juddoo loolu na leer fii ak mi ngi tasaaroo ci fu mu nekk jullit bu ko gis mën naa jur fi mën naa def fitna nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax moytali ko ndoo ko nee na nag ñi nga xam ne nag lii du dara lu may ay tentative yoo xam ne ñenn ñi am ay xalaat jàpp nañ ni julli ñi seen i jullit oyof na seen i pastos oyof na gëmewuñ noonu téere bi yàlla bi gëmewuñ noonu seen diine ji nee na ñoom ñooy seet yu mel noonu waaye nañu xam ne diine jii dañ koo ja inna allaha stara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna nee na ko saxaaba yi defoon noonu lañ ko fas yéene defee du ñu bàyyi benn yoon toolub Sëriñ Tuubaa bii di alquran ca mën a woon bihi uwaali wa bihi uaadi nee na ku may bëgg ci laa lay bëgg waaye ku may bañ ci laa lay bañ nee na kon ku teral alquran yëkkati ko màggal ko Sëriñ Abo nee na moo njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal yëpp dana la teral dana la yëkkati dana la màggal ak foo mën a bokk waaye ku ko gotte ku ko suufeel koo mën a doon keroog ñàkkoo nañu yow lépp lu mu laaj danañ ko def nañ ci góorgóorlu bu baax a baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu fii ci bés bii teewal fi président de la République El Hadj Macky Sall ren également ñu ñëw fii ci bés bii ci turu président de la République maa ngi tàmbali nuyu di ziar Serigne Sidi Makhtar Mbacké xalif général kullu murid maa ngi nuyu mboolem kilifa diine yi fi ne te jàpp naa ne ci niñ ko limee léegi benn famille desut di nuyu kilifay aada yi te niñ ko limee mel na ni Sénégal kenn desul tey maa ngi beral nuyu Serigne Abo Mbacké xalifu kër sëñ Mamadou Fadel Mbacké di suñu xarit di suñu kóllëre démb laata tey di ñëw di ko nuyu moom ak i rakkam ak njaboot ak Serigne Touba gi fi yëpp toog yëpp fii ci jotaay Serigne bi président daf ñëw yebal ci bis bii ñu ànd ak délégation boo xam ne bii ñeenti ministre ñu ngi ci man mii mu sant ma jiite ko ma ànd ak ministre Omar Youm ministre de la décentralisation et des collectivités locales ànd ak ministre Mansour Sy ministre de la fonction publique et du travail ànd ak ministre Khadim Diop ministre de la restructuration et d'aménagement des zones inondées kenn ku nekk gis na liggéeyam fii ci Touba muy doom ci kër gi ñi ngi ànd ak conseil spécial Cheikh Mbacké Sakho di ànd ak également Mansour Diène ma nga fële toog ci biir waaye ñoo ànd daanaka sax moo ñu fi jiitu yu bari moo ñu fi doxal ko fi président laata tey di ñëw député yi nga xam ne ñi ngi ci département bi ñëw nañ kenn du leen ràññee ak taalibe yi ñi ngi ànd ak gouverneur ànd ak préfet solo si nga xam ne si moom la bés bi am ci njabootu Serigne Fallou ak ci taalibe yi murid yi moo tax président ne nañu ko fi teewal muy sa kóllëre mu am également kóllëre gu muy sàmm ak waa kër Sëñ Fall dañuy yebal téléphone ne wuñ ñu rek nañu président nee na nga demal ko daf ma wool boppam ma toog bureau mu bàttale ma jox may tegtal ne ma bu bés baa nag ma demal ci Serigne Abo ak ci njaboot
ba demee nga ziareel ñu sëñ Sidi Mokhtar nga ne leen bés bi sama bés bi nag di fàttaliku bés bu sëñ Mamadou Fadal Mbacké deuxième xalif des Mourides gane àdduna muy 27e jour Rajab tombé comme ñi bu jiitu waxee léegi bés bi nga xam ne bii moom la julli juróom wàcc ci jaam yi ñaari événement yooyu bokk anniversaire du ma sori ci sëñ Fallou Mbacké ndaxte jàpp naa ne mënuma cee wax lu ëpp li sëñ Bass Abdou Khadre wax mënuma wax lu raw li sëñ Dramé wax mënuma wax it lu raw chef de village wax léegi nii kon ci wàllu woowu damay tënku ci seen kàddu rek bokk kook ñoom njabootu sëñ Fallou tàmbali def bés bi jàpp naa ci sëñ Modou Boussa Dieng boobaak léegi mu xaw a yàgg doon delloo njukkal sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moo indi màggal gi fii ci Touba. li ñuy roy ci sëriñ Fallou bari na bokk na ci moom jikko ju rafet jikko ju rafet tax na jàpp naa ne te du man rek sax sëriñ Fallou kenn ëpp koy turandoo ci Sénégal te bokk na li tax ñuy tuddee nit nag jikko juboo woon na ak boroomam ba lu mu ko ñaan mu nangu juboo woon na ak ñépp ñi mu maaseel jamono foo dem ci réew mi da nga dégg li ma sëriñ Fallou defal waaye doo faral di dégg li ma def sëriñ bi bu nawet daan jot bu daan jub sëriñ Fallou daan ñaax taalibe yi ñu waajal ko daan ñaan ñu taxaw ci te daan ñaan yàlla indi ko jàmm kon bu ñu tollee fii nawet di jub xel yépp dana dem ci moom te sëñ yow mi fi toog yaay sëñ Fallou ci lu wér kon bu ñu leen gisee gis njaboot gi nawet jubit suñu xel dana ci dal moo tax ñuy sàkku sëriñ bi ci barkeb bés bi ci barkeb borom bés bi nga ñaanal réew mi nawetu jàmm nawet bu bari ndox te indi jàmm ñu bay te ñoral nga ñaanal président Macky Sall yéene yi mu am ci réew mi fi mu ko bëgg yeggalee te muy ñuy jàmm ñun ñëpp yàlla may ko kattan gu mu ko yeggalee sëriñ bi xanaa dañuy tëj suñu kàddu di la ñaanal yàlla na nga fi yàgg lool te wér asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu xaadim borom nit ñi mamara sali siin ba bale si buri sëñ Mbacké maaram Ali Nguy wax nga dëgg kii gouvernement yàgg na ko ñaan ndimbal bi Allemagne yi tojee France toj ko rap dafa naan café France dañoo daw sagam France daw ñëw Touba mbase Sénégal France dañoo daw ñëw waqet jàkkaarloog sëriñ bi ni ko Allemagne yi toj na France ña nga fay naan café soxla nañ soldaar yi sa maam jël soldaar yi te la leen woo léeg-léeg mu jàpp kenn ci kanam indi ci ginnaaw léeg-léeg mu jël kenn ci ginnaaw indi ci kanam taxaw ci seen digg jullee leen ñun ko loo jublu ci lii mu ne ñii sama kanam bu ñu yeggee dañuy faatu ku faatu sa bàyyi na yéen it sama ginnaaw da ngeen ñëw sëñ Bamba sa maam ku dul yàlla doo ko gouverner xaadim borom nit ñi mamaran sali siin ba bale si biir sëñ Mbacké maaram mujjee woote 45 la sëñ Fallou toog ci xalifa gi kur bandang rafle meng jiba muut dasa sas ba nar juróomi sooro sang Fallou wane loolu tagi doo fee jóge Cheikh Abo ñun bokk taalibe yëpp maa ngi leen di nuyu ci turu sama sëriñ sama wasila Cheikh Abo Mbacké moom Cheikh Modou Fadal moom it mu nuyu leen ci turu sëriñam Sëriñ Touba Cheikh Sidul Muxtaar yàlla na fa yàgg te wér lool ak njabootu Sëriñ Touba gi ak nun taalibe yëpp
di nuyu ci turu jëwriñu kër gi Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Mamadou Fadal ak njaboot Cheikh Mamadou Fadal gi fi teew ñëpp di nuyu njaboot gi ñëpp ci waa kër Sëñ Touba ñu ko tàmbalee ci waa kër Cheikh Modou Sow ba ci waa kër Cheikh Modou Mourtala di nuyu bokk Sëñ Touba yëpp tàmbalee son maam Mor Jaara ba ci sëñ Massamba di nuyu bokk Moussa Ba yëpp di nuyu waa Afé ñëpp di nuyu julli Sénégal yëpp di nuyu sama rak sama xarit Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moo yor baatu Sëñ Touba Cheikh Abdoul Mokhtar di ko sant di gërëm ci wax ju rafet yi ñu wax ci nga xam ne kenn mënu ci dool dara maa ngi nuyu monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye di ko jot lim nuyoo ci sama rak sama xarit le président Macky Sall di ko xamal ni ko màggal gi bañ tàmbalee CRD bi sëriñ bi jabal nu dem Njaareem ci wetu gouverneur ak préfet ak autorités régionales yëpp lañ diggoonte woon ñun ñëpp lépp sotti nañ ko bëggee woon dara du ci lépp aw na yoon nañ ko bëggee ba monsieur le préfet bu Mbacké bi mu ñëwee bëgg dem ci sama kër ñu def seet ba xam màggal gi lu ci toll booba ñu ngi ci 80% léegi dem na 100% kon nag ñoo ngi ko jot li nuyoo di ko sant di ko gërëm bu baax di ko xamal ni ko njaboot Sëñ Fallu yëpp bëgg nañu ci ni mu taxawee màggal gi ak ni muy taxawee màggal ci des yëpp ndax moo fi mooy président de la République màggal gi nag li ci waroon lépp gannaaw bu amee ba noppi xanaa di wax rek ne ni ko Cheikh Modou Bassir may waxee Sëñ Touba Xadil Moustapha moom kenn rek la lii mu wax ci kay wax Bassirou Cissé moom mu ca nekkoon Ndar wax na ko soxna ummi mi nekk fii ci xuru Mbacké dégg naa dafa mel bés bu ne mu ne ummi ñi fa ñëw jël laaj day bu leen wax lenn lu taalibe Sëñ Touba laa ndax xaw ma ñëw doom kon nag Sëñ Touba foofu la toll nun nag monsieur le ministre waxal président rek ne ko Sëñ Fall rek la nam moom ci boppam nag xam nañu lu baax rek la bëgg ci réew moom la bëgg ci njaboot gi waaye dama bëgg nag mu doolee seetaat mbiram seet ñi ko dar am na fi koo xam ne mos naa wax ci jamonoy Dangote bi sàlloo Sëñ Saliou sëñ Cheikh Saliou mu Sëñ Touba yàlla na yàlla dool leeram kooko dem na ba di ko sàllalo yooyu nag lu mat a jëngu la di ci wax nu mu ko war a defee ngir moom ci boppam amul benn problème ndax ni mu toll la toll yéene ñëpp jàmm waaye nag ñi ko wër ñoo ñu ko indi problème kon nag na seetaat bu baax a baax ñu topp ci moom te kat am na fi koo xam ne ki mos naa wax ju doy war waaye bu am fa mu bëggee dem moom mii moom moo ko ni bu fa dem kon nag nay seet ña koy waxal ñu di ko wax joo xam ne yii ju tege ci yoon la man nag jàpp na ne sax sama diggante moom am nañu problème waaye wuñu problème ndax xam naa see boobu mi tam xam nañ diggante moom njaboot Sëñ Fallu gi xam nañ diggante moom kon nag dañ koy doole ñaaxaa rek di ko dénk mu doole góorgóorlu Cheikh Modou Fadal kat waxoon na fii ci ay élection yi fi xewoon nee na Sénégal gépp bu ñu ñëwoon déet ñu wax si ñu dëkk seen déet jëfale teg sama waaw ji fii ci balaas ñoom ñëpp ñu teg li balaas déet ñi nekk fe waaw ji sama waaw ji nekk fee na ba leen ne wote ak ñëpp koy déggandoo kon Sëñ Fallu nag ku bëgg a dem da nga ko ci boole Sëñ Fallu wala doo dem fenn délégation bi rek du ma tudd tur ndax ñi fi ñëpp tudd nañ leen Allah Ndiaye jox na ma aw këyit wax dinaa tudd ab rajo waaye nag comme sëñ Cheikh Modou sëñ Amadou Badawi moom la yoroon communication moo ko yoroon lépp kon loolu moom moo sañ a wax ci loolu waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ci loolu sët Sëñ Fallu itam li ñu war def ci màggal gi def nañ ko ndax màggal gi teroo lañ tàmbali si di def lañ ci war a def lépp ba yàlla dogal sax bañ demee ndindi fee lañ doon def tournée boo xam ne bii day ku dikk fajo te doo fay def nañ ci gëstu yu bare bare docteur yi fi nekk ci Touba gi def nañ ci ay gëstu yu bare bare yombal ko kon nag sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp sëñ Abdou Lahad Ka moom it maa ngi ko sant bu baax a baax waa commune rurale bi tam moom itam biñu tàmbalee CRD bi lañ diggoon lépp def nañ ko ak waa Maawu Rahma ñëpp def nañ ko waaye daal ci gàttal monsieur le ministre suñu xool sedd na noo gërëm ñëpp sant ñëpp di ñaan nag suñu borom ci daraja Xadim Moustapha nu feewaat ko ndëgëri déwén te ndëgëri déwén daq ren li nga wax ci ndox mi nag Cheikh Modou Fadal moo jubóog boromam daa nañ ko wax ci jamono yi xat-xati ndox danaa wax ña ko doon wax ci ne ko noo bëggee ndox mi da ngaa bëgg mu taw bala nga àgg wala da ngaa bëgg boo demee ci kër gi mu fekk la fa kon nag moo jubóog borom ndox mi waaye dañ koy ñaan nag mu def ko nawet bi ren ndox mi bari na daaw waaye mu bañ am benn gàllankoor ba gerte gi mel ni mu war a mel te nun ñëpp jariñoo ko sant naa ñëpp sant kër kilifa diine yëpp su ma limee du mujj waaye nag faw ma jiital ci waa kër sunu maam Alaaji Malick
ndax xam na ni moo ko sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ñoo bokk lépp kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wa kullu aamin wa antum bi xayrin jasaakumullahu anna xayra jasaa asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindy nga bokk ci ñi nga xam ne yow yaa ci comité d'organisation màggalu Kazu Rajab lañ bokk nekk itam kenn ci njabootu sëriñ bi naka lan nga mën a tënk ci màggalu Kazu Rajab édition 2014. waaw màggalu Kazu Rajab édition 2014 day ay njëriñ yu bëree bëri la ñeel askan wi ndax ñu ngi ko tàmbalee ca waajtaay ñaari waajtaay moo am doomu aadama ñaar moo ko composé benn bi mooy roox bi gi des mooy yaram ñaar yëpp wetu roox gi dundal nañ ko wetu yaram gi dundal nañ ko wetu roox gi ni ñu ko dundalee mooy waxtaane Cheikh Amadou Fadal waxtaane ay jikkoom waxtaane li mu nekkoon waxtaane li mu meloon ci muy lépp di delluwaat ci lislaam mi nga xam ne moom moo ñu tënk sax ci jaamu yàlla moytu ay tereem loolu waxtaan nañ ci waxtaan woo xam ne gépp roox goo xam ne yaa ngi dund ci doon ko topp doon ko déglu jariñu nga ci lu bari bari wàllu yaram wi it noonu tàmbalee ko ca waajtaay wa def nañ fi benn journée consultation gratuite boo xam ne Ndindy lañ ko organisé woon 1950 personnes consulté nañ leen gratuitement ñoom ñëpp it jox nañ leen seen i garab presque 5 millions de francs financé woon nañ ko yoo xam ne ay garab lañ ko jëndee woon nga xam ne garab yi ba léegi dafa des am nañ fa it 54 cas cataracte yoo xam ne ci suivi bi dañ leen di opérer gratuitement ca loolu ko xool évaluer ko xam ne xaalis bari la kon loolu am na leen njëriñ teraanga yeegi ci des nag moom nga xam ne yëf njóobeen ni ci wàllu yaram ñoom ñëpp xam nañ ko mu li ki dégg nag moom mooy màggalu Kazu Rajab day gën a xumb dimension bi day gën a rëy yàlla dafa dogal Sëriñ Fallu day mel ne ñi mujj a judd ñoo ko gën a bëgg waaw ñun ñii fekkewuñ jamono man mi wax ak yow fekkewuma jamono Cheikh Fall ci ñu bari ci ñi nga xam ne maa leen mag day mel ne ñoo la ci gën a xër ñoo la ci gën a bëgg day wax ne lu waay nekk it nag wane ca cofeelam mbërum làmb ma bu nekkee ca làmb ji da ngay dégg mu tudd Sëñ Fall waykat bay tudd Sëñ Fall yooyu yëpp nga xam ne da ngay xam ne nit ñi bëgg nañ lu baax ak orientation yi xëy na moom mooy des ñu orienté leen waaye loolu Sëñ Fall yàlla def na ko defal ko moo ko defal nag moo waral jamono ju nekk kanam lay jëm liñ ci gën a kii nag bokk na ci yàlla ci kattanam ci mbaaxam ci jubóogum jaamam ku ne xam ne ne fan yii jàll tàngoor yu metti woon na metti bu jéggi daya waaye démb bi bëccëg gi tàmbalee dugg ku ne sentir na wax dëgg yàlla péex moo xam ne ci kattanu yàlla ak mbaaxam waaye nag bis boo xam ne ab jaamam bu ko nanguloon ak njaamam moom lañ ci doon màggal mu jaarale ko ci sant nañ ci yàlla baax a baax. jërëjëf merci. jërë ngeen jëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi si biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy bàyyi xel li jëm nag ci li nga xam ne moo di programme màggalu Kazu Rajab mën nañ ñi ci jotaay bi la ñu koy tëjee ak yéen ginnaaw cérémonie officielle bi nga xamante ne nii amoon naa ñi ngi tey ji ci njiitul gi nga xam ne moo di Serigne Abou Mbacké Fallilou ak Serigne Abdou Fatah Mbacké ak mbooleem njabootu Serigne Fallou Mbacké waaye itam délégation gouvernementale bu takkoo takk njiitul gi nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye ak ay député yu nga xam ne ñoo ngi fekk baax fii nga xam ne moom moo di Touba kon loolu mën nañoo jàpp ne moom mooy délégation yi nga xamante ne ni ñu teew nañ ci kër diine yëpp tam mën nañoo jàpp ne teew nañ ci comme ni ñu ko déggee ci biir cérémonie officielle bi gis ngeen tam ñi nga xam ne ñoom ñoo jël kaddu bis ni ki tey gis ngeen tam Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir mi nga xam ne moom moo yore kaddu xalif général des mourides càkkutéef yi nga xam ne def na ko di feddal li nga xam mooy ndigal yi ak tere yi nga xam ne dañu koy faral di amal ci dëkk bi waaye itam dégg ngeen ki nga xam ne moom moo di Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindy mi nga xam ne moo yor kaddu ko Serigne Abou Mbacké moom Serigne Abdou Fatah ci li nga xam ne wax nañu ko ci professeur Sankara mi nga xam ne dafa bind benn livre di ci am leen lu ñuy diingat ci alxuraan ak itam li nga xam mooy jëmmal yéegi yonente bi salallaahu alayhi wa sallam yéegoon ngir suñu borom jox ko julli yi loolu lépp daal moom mooy nekk synthèse li nga xam ne moom lañ mën a tënk ci cérémonie officielle bi ci màggalu Kazu Rajab édition 2013 mu nekk loo xam ne lu am solo la gis ngeen tam kaddu yi nga xam ne Serigne Abdou Fatah yëkkati na ko ginnaaw bi nga xam ne moom Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na ay kaddu càkkuteef ci lu jëm ci wàllu nawet bi fii ci réew bu Sénégal moom Serigne Abdou Fatah itam doolee ñaan comme ni ko waajuram bi di Serigne Fallou Mbacké doon defee ci nawet bu jublu si bu nekk moom Serigne Abdou Fatah tamit feddali na ko noonu ne ñun ñëpp nañu ànd ñaan nawet bu barkeel tey itam bañ a am lenn loo xam ne nii luy yàqu la ci réew bu Sénégal kon daal loolu jàpp nañu ne moom lañ mën a tënk ci cérémonie officielle édition 2014 màggalu Kazu Rajab gi ginnaaw loolu tam dégg nga Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindy ci tënk bi nga xam ne def na ko ci organisation màggalu Kazu Rajab gi ak li nga xam ne nii itam jiitu woon na màggal gi ci ay journée de consultation yoo xam ne gis ngeen ko ci web tv bi daal zartouba.com kon mën nañu cérémonie bi daal jeex na tàkk kon ñuy ñaan ba déwén ak jàmm ñu fekke waat ko di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon liggéey bi ni ren ji ba ngeen mën ñoo teg ba di équipe bu takkoo takku bokk na ci ñooñu Maam Thierno Faye sëñ Sohaibou Mbacké ma Serigne Lamine Touré di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu liggéey ba mu mën a yemb di leen dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf
الأديان